salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fi ak Feneen Thiakri royal dañ ma ko laaj ci commentaire yi donc mi ngi nii indi nañ ko araw nañu ba pare suñu Thiakri lu ñuy def tout simplement mooy def premier tay boo tayee premier tay lu ma lay conseil mooy nga wis ko ndox ba mu tooy xepp nëpp ko ba Thiakri bi nooyi nga tayaat boo xeppatiwaatee nii nag une deuxième fois ci ngay def sa beurre sa muscade gis nga ko laal raisin laal fleur d'orange gis nga ko noonu daal di ci laal som suukar gis nga ko yéen daal yéenay xool ni ngeen ko bëgg a aromatiser ngeen aromatiser ko ba seen Thiakri neex. C'est important que Thiakri bi déjà ci tàngaay bi ñu aromatiser ko ba mu am goût voilà gis nga bu ñu ko defee noonu ba pare lu ñuy def mooy râper suñu benn noix de coco daal di ko cay sànni coco moom ci Thiakri surtout coco frais waxuma pëndax bi nag dafa ci apporter lu neex a neex gis nga suñu soow woyal nañ ko ba pare dañ koy fouetter ba mu liis ñu commencé daal di ciy def lait concentré sucré daal di ciy def lait concentré non sucré yéenay xool quantité bi ngeen am ak nombre de meew bi ngeen ci bëgg a def ngeen def ko ci ñu def ci vanille daal di ciy def essence muscade daal di ciy def fleur d'orange daal di yëngal gis nga ko noonu soow bi daal di ciy laal suñu pëndëx meew ak suñu suukar leen lu yem nag parce que topping yi ñu ci war a def maanaam décoration yi ñuy apporter yépp am suukar d'abord donc da ngeen di bàyyi xel ci loolu noonu boo leen di suukar seen soow gis nga ko noonu ñuy def suñu sucre vanille mënul ñàkk daal di ñëw nag gis nga suñu ay topping a ngi nii ay fruits séchés lañ leen indil lii ay quelques fruits frais la yoo xamante ni bi dañ ko ci raxaale ñu njëkk a def dressage ci verre lii rek individuellement rek nga am say gan rek présenté leen ko dara fayu ko ñu daal di def suñu ay fruits frais def suñu ay fruits séchés daal di jël soow bi wis ci kaw li ñuy def tout simplement mooy ñëw décorer verre bi ci kaw gis ngeen ko noonu jël fruits frais yi sànni fruits séchés yi tekk fruits séchés yi gis ngeen ko noonu amoon na ananas am papaye am fraise kiwi mooy bu verte bi ngeen di gis ni yéen soo leen demee seen supermarché lu ngeen am rek ci ay fruits séchés ngeen jël ko daal di cay sànni benn fraise jël ay quartier fraise sànniwaat ko ci tuuti poire mu daal di normal ñu teg noonu daal di ñëw def mën ngeen ko def ci saladier bu gën a mag tamit pour su fekkee da ngeen bëgg lu gën a convivial ñu daal di tegaat suñu Thiakri daal di ñëw gis nga sànni suñu ay fruits frais ak suñu ay fruits secs daal di ñëw recouvrir de soow ba mu daj ñu décorer waat comme ñu def ci verre bee rek ba mu nice jël suñu ay fruits secs daal di cay sànni suñuy copeaux de coco suñu poire gis ngeen ko noonu ba mu nice l'essentiel yéenay xool nu mu leen gën a neexee rek ngeen sànni ko ci ba mu nice en tout cas pour fruits frais yi man fraise laa jël ak poire yéen mu ngeen jël banane ak pomme lu leen neex rek gis nga ñu daal di sànni noonu jël yeneen multicolore bi sànni ko ci ba mu nice xoolal lii lii ci sa table rek korité rek say gan ñëw rek dara du ko fay gis nga ko noonu lii lañ leen indiloon tey du ñu ci yem de ñu daal di jël fraise yi dagg ko quartier daal di ko cay sànniwaat noonu gis nga mu gën a rafet couleur rouge bi génn mi ngi nii lii lañ leen indiloon tey j'espère que li ñu leen indil neex na leen wayal soow bi xool leen ko ci samay vidéo sinon soo leen bëggee ngeen wax ma ko ma indiwaat ko merci.